alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. allahu akbar allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah. mbokki jullit ñoo ngi nii nag ci heure boobu nga xam ni ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni ci bisub arafa bi mu ca yeggee nag ndax bisub arafa da ci xew bari na waaye heure bii nii muy ginnaaw tàkkusaan jëm timis nee na nag moom bu ca waa arafa yeggee nag bu ñu demee ba yëggati nag nee na yàlla day daal di wàcc nag ba ci asamaanu adduna wàcce gu yenn jëmmam ja su ko defee nag di woo malaakaan yi nag naan kaay leen xool sama gaay yi allahu akbar waxtu woowu mbokk jullit yi ñoo ngi tamit laa ilaha illa allah fa yubaahi bihimul malaika allahu akbar mbokk yi yàlla seede na ni bari aana koy fontoo yàlla